mu ngi amee Tambacounda dégg naa ñu bëri nag ku nekk di bind ñii di wax ñii di commentaire mel ni ñoom dañ ko dund te dunduñ ko mbir mi bu dul man ak Khalil Sène bi gaañu actuellement am ay gaañu amul kenn ku la ci mën a wax les vrais faits amut parce que ñun dañoo xëy man dama xëy yeewu dem fa nga xamante ne fa la bus bi nekk bus bi doon yóbbu journaliste yi ak agent de sécurité Issa Sall yi bi ma ñëwee ma gis benn mur benn tali moo séparé benn kër goo xam ne dafa am ay posteeru Macky Sall kër gi jàkkaarloo ak responsable local bu PUR Ousmane Diop lañ koy wooyee ñu badigeonné waa PUR kenn benn agent de sécurité bokk PUR moo dem badigeonné posteer yi moom dafa xalaatoo ne sax le fait que ñu ne ay posteer buntu kër waa jooju sabotage la alors que ñooñu seen kër lañ dëkk APR lañ bokk benn bokk yaakaar lañ dëkk ci la maire bi génn mooy seen yaay ñoom ñëpp génn gis mbir mi di saaga yee doom yëpp il y avait au moins 6 garçons ñu yeewu di saaga man je me dis que en devoir de sénégalais de père de famille de jullit ma sol samay dàll ma dem ne maire bi man bokkuma APR bokkuma PUR journaliste la mais li ngay def nii baaxul day yee fitna te fitna baaxul ñii tooñ nañ leen ma ne ko ma sañoon nga dem ba ci waaj yi sa dëkkandoo la nga ne ko Ousmane de li nga ma def de gënalu ma ou bien sax xam nga dem sax ci Issa Sall ma ne ko li yàgg na am ci élection badigeonné ma ne ko ci élection la am mais ay saaga yooyu noonu ñu nekk fa ca waa APR la këram la waaw ñoom ci la maire bi ci la bokk mooy seen yaay moom mooy sooki mbir mi ci la wax ne doom yi su ngeen defalantewul ak ñii kenn du fanaan ci kër gi ma ne ko maire fitna ñii ay ndaw lañ bari nañ arme am nañ arme su ngeen jaamaarloo fii danañ toj seen kër gi mën nañu sax rey jaru ko may ñuy dox di dox ak ñeneen sax am na sax ay responsable PUR yu nekkoon sécurité bi ay mag yu jóg tamit sol seen daal ñëw ñu négocier ba foog ne affaire bi calme na ñu dem toog man maa ngi toog ci benn kuy jaay ndekki ñu toog foofu di waxtaan doom ji ki ñuy wax Ibou Diop ñu rey ko génn toog ci benn L200 ak beneen booy amoon intention xeex saaga waa PUR parce que bopp booy génn nañ ñu waaj dem saaga PUR yemul foofu mu saaga sax journaliste yi ñun ñëpp ñu saaga ñu bon ñun comme ñun garaawul ñun suñ c'est pas notre problème waa PUR yi fayu xale bi jël benn gën bu ndaw sànni ko ci biir maas bi ñu esquiver ko jël ñoom tamit ñu fayu dóor ko brique ñu ko dóoree brique nag ci la xeex bi xeer yi takarnaase sauf ki peu bi ci lañ ko jamee jaasi jam ko ñetti yoon mu daanu ñun ñu daw parce que boobu xeer yaa ngi suñu oto ñu daw suñu oto ba benn distance am ku ma woo ne ma foo ne ma ne ko maa ngi ni ci oto bi mu ne ma am nañ ku ñu rey ma ne ko non reyuñ ko mu ne ma si rey nañ ko ma ne booy taxaw leen fële man ma daw dem seeti ma ñëw muri ko gis muy booy bi gis ne dee na ma ne booy comme moo doom am na nañ daw ñu daw dem boobu mu ngi am quartier pont lañ koy wax ñu daw dem hôtel Niji fa la kii logé woon Issa Sall ñu ñëw man maa dem ba ci ñoom seen chargé de ko moom a woo mu ne ma Dakar dañ ne ko da nga def liaison dafa am mort d'homme ma ne ko wéy mu ne ma côté kan moo dee ma ne ko bon famille boobu daal la mënu ma wax ne benn bokk yi amee famille boobu daal am na ku dee mu ne ma est-ce que mën nga expliquer président Issa Sall ma fekk ko ci salle bi ak staffam ma expliquer ko problème yëpp nu mu demee xam nga ñoom ñu toog ci biir ñu génn war a dem booy yi commencé taal dëkk bi taxaw nag ci tali bi parce que boobu issue ma amoon booy yu benn bokk yaakaar yi indi ay booy moto ay jakarta lañ indi fees fa dala nag bari léegi malheureusement police deful liggéeyam ça je le dis et je dama koy wax ñu indi fa police judiciaire un certain xam nga nañ inspecteur Faye la xam nga noonu la tudd xaw ma police judiciaire ñëw fa di wër parce que dafa am ku mu àndal kooku ne ko xàmmee na ki rey booy bi man na ko inspecteur tension bi dafa am kii man ma sañoon ñu daw ba génn dëkk bi ñi am kagul yëpp ñu taxawal leen ñu ci soupçonné ngeen yóbbu leen mu ne ma non di ko def ay tour xam nga booy def loolu ñoo ñële dañu gën di woote renfort dëkk bi di gën di tàng ba affaire bi ëpp ñu doole ma jël sama téléphone ma woo ministre de l'intérieur ci boo xam Aly Ngouille Ndiaye ma ne ko monsieur le ministre situation bi fii bu dana dégénérer te ñaari pick-up laa fi gis mënuñoo contenir 500 personnes Aly Ngouille Ndiaye li ma wax mu ngi nii bu yóbba mu dégg ma mu ne ma Daouda la police fait son travail ma ne ko oui je sais monsieur le ministre mais man fi ma nekk nii li ma am comme information police amu ko yow amuloo ko man je vis ça en direct mu ne ma Daouda la police fait son travail ma ne bon xam naa il est submergé
je suis allé voir le commissaire en tenue civile déjà moom dafa ñëw xuloog Issa Sall xam nga ni yow ngay war a dox jàmm fekk waa ji foofu xuloog moom jëm ko wàcce ci kanam ay nitam Issa aussi maire donc je vais faire des déclarations mu ne ko dinaa kaa faire 10 déclarations li ma leer mooy bu doon Macky Sall du ko wax xam nga ma ne ko commissaire booy yi envoyé leen ay grenades lacrymogènes ñu tas ñun ñu daw après ngeen xool mu ne ma tu m'apprends pas mon boulot alors que Tamba am na camp de GMI c'était à 2 minutes du lieu d'événement am na brigade de gendarmerie suñu woon GMI bu gendarmerie danañ tasaare booy ñu encadré ñii ba ñu génn mais la police a failli à sa mission à sa tête le ministre de l'Intérieur ñu continuer ñun police bañu fa police resté mënuñu woon génn def nañu fa presque 2 heures parce que dañu baare woon yoon bi taxaw fa di dóor ay xeer ñun ñu daw continuer bi ñu dawee continuer bu génn ville bi bu génn Tamba nanguwuñu génn ñun ñoo demal suñu bopp dañu faaleetuloon xam nga ku nangu génn d'habitude loolu ce qui devait être fait mooy ñu escorter ñu ba ñu génn benn moment mais defuñu ko ñoom fa lañ taxaw dañuy wër kii agressé yu alors c'était pas le moment ci la ñu daw ñun génn benn waaye nañu am na contournement ñu contourner génn ba génn ville bi ñun pour ñun ça va quoi daw nañ ba ci àll bi ak cortège Issa Sall ak côté Issa Sall garde yi wàcc di ñu escorter bi ñu ba génn nag ndekete ñoom aussi xam nañ ne garde yi motuñu 50 boo yee ils étaient plus de 300 armés de xeer yoo xamante ne boo xamee xeeru raay xeer yooyu ñoo gën a garaaw xeeru raay xeer yooyu du toj kar ñu ma ne ba seen leen à 1 kilomètre ma wàcc ñëw ci Issa Sall ma ne ko président bu ñu foncé fee dana am mort d'homme soit ñun ñu ànd ak yéen mbala ñoom ci jaru ko moom tamit yaramam tàng mu ne on fonce il a dit on fonce parce que moom il avait une sécurité bi ñu waxee on fonce ñun on avait plus de sécurité ñun suñu oto amuloon agent de sécurité et contrairement à ce que les gens disent que ñun suñu oto dafa amoon posteer pur amul noonu man j'ai l'expérience de couvrir des élections bi ñu déparé ñu def posteer pur dama woo Ibrahima Diamé mu may dégg man wax Diamé wutal ma fu ñu bind presse yu mag yooyu nga wutal ma ci ñeent bi ñu ñëwee ba Kaolack ma xotti yëpp def presse mais ñoom c'est pas le problème presse ou pas bi ñu dawee Jean le sauve-qui-peut ñun gisuñu woon sécurité ñun dañ suñu oto bi chauffeur bi jàmbaar la luuma la tudd il roulait pour éviter kii mais bi ñu demee ba jege rek booy génn kenn xamul fu ñu génnee ak seen xeeru raay oto bi yëpp ñu toj pare-brise te boobu dañu surchargé parce que am na ñuy daw dugaat suñu oto ñun suñu ci waa Pire yi ñu dóor oto bi toj waa ji fekk mu doon daw plus de 150 mu fekk camion de sonorisation bu Pire bi dab ko ñu mbëkk ko choc frontal boo xam ne foo tollu dégg tëll bi oto bi moteur bi yàqu xali seen bopp bi toj ñu dóor ko ci bët man sama mbagg mi dama ci gaañu mais c'est moins grave par rapport ak xali seen ñi àndaloon ñëpp am nañ ay gaañu dans le sauve-qui-peut ñun ñëpp ñu daw oto bi mënul ubbeeku man maa toj verre bi su ma toog maa toj verre bi pour di sauver xale yi sama mbokk journaliste yi séntu ma woon ku fi nekk Futurs Médias man sauve-qui-peut la woon ku ñëw rek ma sànni ci biti parce que boobu ñoom ñu ngi daw yore seen essence yore seen moto imagine bu ñu fekkoon ñun ci biir oto bi dañu ñëw rek sotti essence bi taal ñu dañu doon lakk donc c'est criminel ci la ñu daw ñii dugg ci premier car bi daw dem ci benn ba man miinu ma doon bootu xaw ma bootu daw foofu ñun ñuy dem jàkkaare xaw ma benn dëkk man li ma may chance RTS ñoo ma récupéré ak seen minicar seen 4x4 man ak sama naataango bi nekk Les Échos Marème Ndiaye parce que bu ñu fa desoon ñun presque ñu ñoo fa desoon dañu doon rey surtout man Marème laa doon calculer jigéen la xëy na ma mën naa fayu ñaar ak ñett mais moom du mën a fayu ñu ma sànni ko ci biir auto RTS bi lang auto RTS bi ubbi la buntu ñu surchargé et je profite de l'occasion pour remercier mes amis mes collègues de la RTS qui nous ont sauvés ñu daw boo Koutiari voilà Koutiari lañ dem chauffeur bi ñoom ñu toj auto RTS gaa njaat ma mbay mooy chauffeur bi ñu dem Koutiari ñu defal ñu premier soin yi ñëw fekk ñun suñu saag yi ñu ngi woon ci oto bi am nañ sax benn film boo xam ne am na ku ko wane ñu gis benn booy mu yëg ci kaw dañoo wàcc saag yëpp ci oto bi taaluñ saag yi de dañoo récupérer bagage yëpp ci oto bi taal oto bi ça veut dire que c'est des bandits parce que bu doon ñu ay politiciens nii rek dañu taal oto bi mais ñee dañoo ubbi saag yëpp jël bagage yi man bi may ñëw tubéy bi ma soloon dama dem bu guddee jënd fëgg jaay ñaari short fëgg jaay laa jënd mu nga fee ma teg a benn t-shirt parce que amatuma lu ma sol j'ai perdu mon matériel ñii seen xaalis mais jàmm bakkan moo gën loolu yëpp moi je remercie ma direction générale ñun bi ñuy dem mission ils nous ont donné l'intégralité de l'argent mais doo am foo lekkee parce que ñii duñ la may parce que seen oto la ñuy dugal
ñun suñu oto bi amoon ay politiciens pur yu ñu dugaloon ci biir dañu doon xuloo ak journaliste yi naan woy on le met dans de bonnes conditions du xuloo man mujj dañu ba ma maare ma woo leen ne leen su ngeen dugatee ci bus bi di wax ak ñun critique dootu leen dugal ci bus bi et je prends mes responsabilités le bus est affrété à la presse vous n'êtes pas des journalistes mais bu ñu joxoon ay oto ñun duñu am problème boobu man c'est sûr que ñun bu ñu amoon oto démb ba ma gisee situation bi foofu ma xam ne guddi la ñuy dem defi caravane man bu may jaar ci àll bi sax di def 3000 kilomètres j'allais le faire ak sama équipe ñu jiitu leen foofu duñu am problème mais bu ñu la dugalee di ñaan ku la abal bët fu ko neex ngay xool dugal ci bis boo xamante ne ci avec là-bas 14 groupes de presse mais tu suis moi je pense qu'aujourd'hui les patrons de presse doivent prendre leurs responsabilités man gis naa fa ay naataangoo yoo xamante ne bu ñuy dem foofu yoruñu dërëm ils n'avaient rien dans leur poche bu ñu ma seetaanee xam ne li ma wax dëgg la ñun ñoo doon jënd ñun groupe Futurs Médias ñun ñoo doon jënd lekk di partager ak suñuy naataangoo yooyu di leen jox ñuy lekk di leen jox ñuy naan di jënd café ñun ñoo ko doon def parce que on avait les moyens te et puis en solidarité xaalis boo xam ne amu foo ko jaay ñun on a fait 10 jours de campagne benn yoon lañ añ te ñoo jënd suñu bopp añ da ngay xëy 8 heures di daw ba 2 heures du matin ba 3 heures du matin doo xam foo nekk loolu aussi c'est des conditions yoo xamante ne patron de presse ñoo ko teg seen i organe yow da ngay obligé ku war a envoyer internet nga def ko passe jox ko passe pour mu envoyer wala nga abal ko son wala nga jox ko image alors qu'on est dans un environnement de concurrence mais c'est parce que ils n'ont pas mis les gens dans de bonnes conditions donc moi je pense que au sortir de cette rencontre les patrons de presse devraient se rencontrer toog xool ban système même s'il le faut ñu dajale ñoom ñëpp wut xaalis wut ay seen oto yoo xamante ne dañu koy affrété la voiture pour 21 jours de campagne c'est 1 million bu cher ngay fay mais kooku organes yi am mën nañ ko ñi ko mënul ñu cotiser dugal fa seen i naataango du concurrence amul ci amul exclusivité amul ci campagne bi waa ji buy wax ñëpp lay waxal bu populaire boolo ak Seneweb ak IGFM ñu cotiser dugal seen ñooñu ñu dem bu ñu ko defoon li ñu dal nii du ñu dal mais ils l'ont pas fait beneen bi j'ai suivi le procureur et je le dis bien le procureur de Tamba le procureur il est trop vite en besogne et le procureur a accusé une partie man j'ai dénoncé je me demande procureur fu mu jàngee droit le procureur salaamaaleykum mu accusé ne woy les gens du PUR mais le procureur bu xamee début solution bi la maman là ki ñu rey doomam da ko waroon entendre parce que c'est elle tout est parti de chez elle entendre nuñ ko les gosses qui ont pris nos sacs y a les images pourquoi ils arrêté wuñu leen booy doon taal oto bi y a les images pourquoi demuñ jëli leen les blessés ñu yóbbu hôpital pourquoi on les a pas entendus ils ont entendu 21 journalistes pourquoi ils n'ont pas entendu du côté de Benno Bokk Yaakaar man du bokkuma pire ñi ñu arrêté c'est normal ñu arrêté leen pour identifier leen s'il y a le fautif bu ñu mënee reconnaître le fautif ñu tëj ko kaso parce que man bakkan bu rot je tolère pas je suis contre la violence mais le procureur est allé trop vite en besogne rek ne waa PUR la ñoom lañu arrêté mais nañ arrêté waa Benno Bokk Yaakaar s'il veut les images il peut les avoir tout de suite ils ont les moyens pour les avoir xam na ñoo xam ne boo leen xoolee Tambacounda da nga xam ne kii jiw la nga woo ko ñu wax la ici il y a des commanditaires dans cette affaire du côté de Benno Bokk Yaakaar parce que booy famille boobu ma gis c'est pas une famille bu riche c'est une famille démunie seen kër boo ko xoolee xam ne ñii dañoo sonn ñooñu mënuñoo jël ay moto fay leen xaalis jox leen carburant ou ñaari L200 ne leen kar leen am na ku ci nekk y a un ou des commanditaires il faut que maintenant l'enquête soit poussée man démb mënoon na wax ne l'enquête est ouverte nous allons essayer de situer les responsabilités point barre des personnes ont été arrêtées yem fa mais bu ma ko dégloo démb dama ne kii fu mu jàngee droit le droit pénal c'est pas comme ça il s'est précipité c'est comme ça quand on dit met en cause la justice genre procureur yi ñoo tax ñuy wax parce que déjà rek actionnaire benn camp alors que y a d'autres le commissaire aussi moi je me dis ce commissaire là il mérite même pas son poste à Tamba parce que li ñu daal yëpp moom moo ko fa créé et moi je lui ai dit bu ñu xuloo man na ko yow doo dara boo doon règle élémentaire man na ko de sécurisation sax xamuloo ko ñun bu ñu sécuriser woon ak gendarmerie wala police du ñu am problème et c'est une occasion aussi permettez-le-moi de remercier le général Sène de la gendarmerie ak le SYNPICS parce que Bamba Kassé il a entré en contact avec moi boobu yenn éléments yi ñu ngi bootu ñii ñu ngi Koutiari man maa ngi woon Goudiri léegi il fallait ramasser tout le monde parce que boo yaa ngi ñuy wër parce que rajo la ñuy déglu bu ñu déggee ñu ngi fii rek ñu ne ñu ngi foofu ils étaient venus à Botou pour tuer les journalistes parce qu'il y avait au moins 30 journalistes yu ñu fa yóbbu woon dañ leen doon wër ak seen moto pour dem foofu il a fallu Pape Ousseynou Diallo que je remercie c'est le correspondant de l'Obs à Tambacounda moo wax gars yi daw leen ngeen dugg mu dugal leen fa xam ne dafa dem tëj Kanaar bu mel ni fi ka nekk fi woo le préfet je le remercie
préfet moo dawal police ak gendarmerie sax ñoo fa dem gendarmerie ñoo fa dem sécuriser leen jiitu leen fa xaar leen ça c'est sur ordre du général. C'est le général qui a transporté les journalistes c'est pas APR ni le PUR général bi moo ne na leen yónnee bus bu ñu yéegee mu gars yi dugg bus ñu escorté leen ba Dakar bus boobu ñu dugg bus bu gendarmerie la man mënuma woon jël bus bi parce que j'étais à Goudiri et j'avais mes éléments à Tamba mënuma la woon fa bàyyi. Quand on a échangé le commandant Mané je le remercie beaucoup moom mooy chef gendarmerie Tamba mu ne ma Diouf rassure-toi samay éléments yi 24 heures sur 24 gendarmerie ma leen doon protéger imaginez ñooñu ñu nekkoon foofu ak ay blessés ak ak tamit ay ñu bokk su sécurité bu PUR bu leen fa booy fekkoon booy dañoo demoon commissariat central bi pour taal ko pour ñu jox leen les gardes yi ñu ay arrêté donc ñun ñuy tete la gendarmerie mais dañu doon rey parce que kenn ki bokk ci Issa Sall def na ma grand ñii ñu ngi menacé ci laa ne ministre ci laa woo ministre de la santé je le remercie Abdoulaye Diouf Sarr ma ne ko monsieur le ministre ñun bu ñu toogaatee fii 5 minutes danañu rey mu ne ma comment ça ma ne ko ñëw nañ ba gis 2 agents informé nañ booy nañ dañu attaque ci fii c'est là qu'il nous a donné instruction à la directrice de l'hôpital régional de Tamba que je salue madame Thérèse Ndiaye mu diligenté ko jox ñu ambulance jox ñu infirmier nañu acca ñu dugg Sidiki Kaba par le biais de Pape Ousmane Diallo envoyé ñu 4x4 ñu ngi ci desoon ñu dugg ci gendarmerie escorté ñu dem nañ sax boo jegee booy ba commissariat bi booy fi ñu manifester xam naa dañu teelul xam ne ñooñu ñu ngi ci biir oto bi xam naa bu ñu ko teeloon xam au moins nañu envoyé xeer gendarme jàdd à gauche ñuy rouler à vif allure ba tagu nag ba am xaw a échappé tuuti ci la ñu continuer ñëw sur Dakar ñëw principal wàcc fa malade bi bon ñun ñu ñibbi si quoi abattu psychologiquement on est abattu ça je te dis man j'ai plus de 50 ans j'ai fait plus de 20 ans de service lu nekk gis naa ko mais li ma gis nii maa ngi ko soog a gis ci campagne. Je lance un appel à Bamba Kassé un gosse que je connais bien bu gëm boppam bu ñafe defi affaire ba léegi on est en contact permanent man ma doon sañoon sa Bamba tey jii dañuy def une journée sans couverture médiatique pour marquer l'événement ñëpp ñu boycotté ñëpp ñu xam ne nag ñun fowuñu et puis qu'on demande à ce que police di escorter presse bi au moins ñu escorter presse bi xam nga journaliste aussi bu ñu leen a yóbbu ci yenn conditions yi ñu bañ fii nga xam ne fii dee ma fa nekk ñu ne demuñu ñu solidariser wu mais ñun amuñu solidarité suñu biir